onde xale bi daaw na dugg ci benn néeg fekk fa benn góor benn nitu yàlla boo xamante ne dafa daw ci dëkk ba ñëw ci àll bi dëkk mu ne ko ay bandi ñoo ma dàq jël nañ sama saak dañ maa bëgg a rey mu ne ko bu ragal ñëwal yaa ngi ci sécurité yàlla allahu akbar ñëwal fii sama néeg bi ku fi dugg rek yaa ngi ci jàmm yaa ngi ci kóolute yaa ngi ci sécurité yàlla jega sil bu ragal yow sama doom jega sil gis nga Rabia amul fit parce que góor gi dafa màgget moo tax moom gëmul ni bandi yi bu ñu yegsee danañ ko rey góor gi moom loolu la gëm waaye góor gi néegam bii yàlla la fi àndal moo tax mu ne ko lan la mu ne ko bandi yi ñoo jël sama alal man mii lañ bëgg a rey nag léegi jël ma mu ne mu góor gi dégg gi jékki ndox mi di yëngu mu xam ne gaa yaa ngi ñëw mu daal di tij kaamilam bi mu doon jàng alquran daal di jóg mu ne ko bu ragal yow sama doom yàlla moo nuy aar yàlla moo ne inna allaha yudaafi anil mu'minin yàlla mooy aar ñi gëm yàlla góor gi daal di génn daal di song bunt bi Rabia moom tiit na yaakaar na ne moom tey la bisam góor gi ubbi bunt bi daje xale yu góor mu ne lan la ngeen bëgg ñu ne xale bu jigéen la ñuy seet mu ne xale bu jigéen bi nekk fii te yéen sax yéen band yi toll na yéen ponkal yu toll na yéen amu leen lu ngeen def métier lu dul di wër ay xale yu jigéen naan xale bu jigéen yéen du ngeen ragal yàlla rek gaa yi daw góor gi soo seetee lan la dàqe ñi ndax doole la leen dàqee déedéet mu ngi leen dàqee turu yàlla mu ngi leen dàqee imaan la leen dàqee ngëm yàlla la leen dàqee gaa yi daan nañuy dem góor gi daal di dellu siwaat ci biir néeg bi fekk xale bu jigéen bi bu toog mu ne ko léegi nag mun ngaa préparer nga génn nga dem ci sa yoon waaye na nga góorgóorlu nga ragal yàlla yow xale bu jigéen bi mu ne ko loo leen def bañ dem mu ne ko dara dama leen a waar ci yàlla rek ñu dem ñu daal di daw dem mu ne ko xanaa xamuloo ne yàlla mooy dëgg ngëm yàlla mooy dëgg nit bu ragalee yàlla loola gis ragal la waaye bis boo ñemee yàlla mbóot bu naawee ca saal sax nga daw mu ne ko yow sama doom maa ngi lay dénk nga ragal yàlla maa ngi lay dénk nga bëgg yàlla nga dellu ci say way jur nga toog ci seen wet nga toog ci seen keppaar nga xam ne yàlla dong mooy dëgg lu dul yàlla daal neen la mu ne koy waayoo góor gu màgget gi looy def ci dëkk bi ci àll bi mu ne ko man mënatumaa dëkk ba ndax dëkk bi caaxaan a fa nekk guddeeg bëccëg man mënumaa gis caaxaan mënuma koo déglu te mbedd yi boo fa doxee ci caaxaan ngay gis caaxaan ngay dégg mu ne ko loolu daal man mënuma ko mu ne ko waaw looy dimbali ko fii mu ne ko jàng alquran di naafila di tudd yàlla ngir bëgg yàlla subhanahu wa taala bëgg ma mu ne ko loolu ku ko def yàlla bëgg ko mu ne ko waaw loolu ku ko def rek nga nekk xaritu yàlla subhanahu wa taala yàlla aar la problème boo am yàlla génn ci ndax yàlla moo ne wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yahtasib góor gi daal nay xale bi daal nay génn góor gi yaakaar na ñibbi na mu daal di continuer yoonam di seeti Xasan ma ko mayoon xaalis ba waaye génn na mu dajeeg benn caravane bu jëm Basra mu ànd ci ginnaaw caravane bi di jàpp lu ci bagage yi pour ku ko séen yaakaar ne moom ñi ñoo ànd fekk yàlla xam na ne xamantewul ak ñi gis ngeen ko mu ngi nii bu mu génnee lu mu waroon def muy delluwaat ndànk ci keppaaru tàntaam jooju nga xam ne ñoo ko yar ak nijaayam ndax mu nekk ci jàmm waaye gis nga ma ngay wëri xale bu góor ba yegsi na ca dëkk ba waaye ca marché ba la dal bi mu ñëwee xamul kenn ci dëkk bi mu nekk ci mbedd mi di wër nekk ci marché bi fu nekk mu jaar fa waaye am na benn ku jigéen benn maire bu mu fekk ci dëkk bii mu ngi nii mu ngi tudd Khadija kooku xool na ko xam ne daal kii kaw kaw la gis na ko melakaan bi mel pënd poussière tilim ak yére yi mu sol rek moo xam ne kii daal ab kaw kaw la kii daal bu ma ko toppee dina am ci moom lu ma bëgg maire bi moom lii rek la nekkee ci koñ bi mooy xale jigéen yi amul kilifa yëpp da leen di jël yóbbu këram di leen liggéey loo guddi moom jëkkëram mi ngi nii nekk ci marché bi di wër di tambaambaalu nekk ci mbeddi Basra ak marché Basra ku jigéen kooku nga xam ne mu ngi tudd Khadija gis na ko mu ngi topp ci ginnaawam moom it di dox ndànk-ndànk lan la bëgg mooy am benn occasion bu ndaw rek xale bu jigéen bi rek pour wax ak moom pour jàpp ko yóbbu ko këram gis nga mu ngi nii mbedd yu nekk mu jaar fa waaye ndaw sang ci ginnaawam moom it am na lu mu bëgg ci moom xale bu jigéen baa ngi nii ñëw ba fii di laal ay yére jàmbur lu nekk mu gis dafa xiif mu daal di sàcc banaana ndaw si daal di am nu mu waxee ak moom ne ko waa yow sama banaana bi nga sàcc nag te moom it xam ngeen ne moomu ko tax nga jël ko xanaa yow gan nga fi mu ne ko waaw gan laa fi kay mu ne ko bu ragal waaw lekkal continuer noo tudd yow xanaa yow ku bees nga fi mu ne ko waaw Rabia laa tudd ku bees laa fi kay mu ne ko waaw yow ni nga mel ni tilim nag ak tumaranke mu ne ko gan laa mu ne ko nañ dem sama kër nañ dem bul tiit xale bu jigéen bi daan nay topp ci moom gis nga kii mooy jëkkër gi gis ngeen xaas bi muy compter xale jigéen yooyu muy liggéeyloo guddi ñuy fay moom lay compter nii moom xale jigéen yi amul kilifa yëpp la indi fii ci këram di leen booleeg ay góor ku fay rek nga daal di ñëw reversé ko mu dind ci dara daal lay coppate daal lay jox
indi na Rabia ci biir kër gi